أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه الراكعين الساجدين ورضي الله عن قطب المكتوم وبرزق المختوم مولانا شيخ سيد أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه سقانا الله من بحر فيده بأعظم الأواني ورضي الله عن عامة الصالحين الأحياء منه والأموات وبعد إخواني وأخواتي في الله نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk yi ni déglu gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala waaye di julli ci sangi-sanga yi te mooy sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di kañ sëriñu sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmad Tijaani Serif radiyallahu taala anhu gannaaw loolu mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waaye di jiital ci nuyoo bi sunu xalifa général di Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla dolli ko wér yàlla dollee ko yàggal ci suñu kanam seen bi mag yi nga xam ne moom la ko yàlla yen yàlla mi ko yen yàlla na ko yàlla taawul ba mu woyof tooy ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggaleeg sagoom te mu yeex waaye yàlla musal ko ci seytaani nit ak seytaani jinne yàlla musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ musal ci njabootam musal ci sunu njaboot musal ci njabootu mbooleem jullit ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu ñoo ngi jël suñu nuyoo ci mbooleem suñu kilifay diine ak mbooleem suñu kilifay aada di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko fa tabarakallahu gannaaw loolu ñoo ngi nuyu ki nga xam ne mooy suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick di Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour radiyallahu taala anhu noo ngi koy nuyu di ko ziyaara waaye di jël suñu nuyoo ak suñu ziyaara ci mbooleem ku mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko waaye di leen ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla aaral ñu leen yàlla làqal ñu leen fu yàq eggul ci barke sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di nuyu suñu magu daara waaye tamit di suñu soppe di suñu xarit fa tabarakallahu di Boubacar Ndong ñu koy nuyu di ko ziyaara fa tabarakallahu di ko ñaanal yàlla defal ko wér la ma do waxoon keroog rek fa tabarakallahu tawat gi ñu koy ñaanal yàlla mu deñ waaye tamit lépp yiw la waaye bu ñu sañoon mu wér ndax daf ñoo amal njariñ waaye ñu koy ñaanal yàlla mu wér ak mboolem jullit yonent bi moo waxoon ni yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala yaram woo xam ne yiw nekku ca yàlla du def ci yaram woowu tawat kon daal bépp yaram buy tawat rek yiw mu nga ca kon yàlla na yàlla bi nga xam ne mooy docteur bu mag bi yàlla na ko yàlla saafara waaye ak képp koo xam ne yaa ngi doxaale feebar moo xam tabarakallah dangaa nekk ci kër yi tëdd ko wala yaa ngi tëdd ci hôpital yi yàlla mi nga xam ne mooy saafarakat bi mooy docteur yi yal na yàlla saafara ñépp ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fa tabarakallahu di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne tàmbali nanu ko nii ñu ko tàmbalee ci bismillahi rahmani rahim muy weeru koor gi yal nañu ko àggalee ci alhamdulillahi rabbil alamin lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci yàlla mu néew mu bari yal na ko yàlla nangu
ci barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla jéggal nu ci jéggal sunuy wayjur jéggal mboolem jullit. yàlla na bu mu nekk sunu mujju koor ndax lépp rek yiw la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni wallahi sama xeet bu ñu xamoon li nekk ci weeru koor nee na kon dañuy mébét weer wi au lieu mu nekk rek benn weer waaye day nekk atum lëmm. nee na bu ñu xamoon yiw wi nekk ci koor nee na duñu ñaan mu nekk weer dañuy ñaan mu nekk atum yàlla. xam naa loolu moom sàmbeen yi ak siiseen yi fa tabarakallahu ak kamara yi fa tabarakallahu ñoom duñ ko ñaan ndax bu weeru koor di jub si rek commencé nañ kenn ku ci ne rek naan dama amee estomac ñi naan tabarakallahu sama bopp day metti ñi naan samay tànk kenn ku ne di dem hôpital. waaye buñ xamoon li ci koor ma ne boo feebaree sax dangay forcé woor ko ndax loo xam ne la lim lay defaral fa tabarakallahu bëri na ci xeeti jàmm yàlla yoo xam ne mënoo ko ca amee. kon fa tabarakallahu ñoo ñu ndokkeel ñépp di ñaan borom bi subhanahu wa taala ñu fekk ko ay ati at fa tabarakallahu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi ni déglu ànd ak ñun ak waa daara ji ci njàngalem tabarakallahu Laxdariyu bi nga xam ne moom la ñuy nafar booba léegi fa tabarakallahu mu ànd ak sharha bi. ñu ngi yemoon ci sunu bind bi paase ci fi nga xam ne Ibrahima bun Adham muy nitu yàlla bu mag boobu ba mu demee dëkk boobu di Bashra ba waa marché ba daw ñëw ci moom di ko tawat li nga xam ne moo leen metti ndax dañ ne ko yow Ibrahima ñun de bu yàgg ba léegi ñu ngi ñaan yàlla te yàlla moo wax ci téeréem bi ñaan leen ma may leen. waaye ñun bu yàgg ba léegi ñu ngi ñaan yàlla waaye la ñuy ñaan yàlla yépp gisuñu ci dara. Ibrahima bun Adham ne leen seen xol dafa dee ci fukki mbir te fukki mbir yooyu ku mu rey sab xol boo ñaanee yàlla du ko nangu. ñu tàmbali woon doon ko lim fa tabarakallahu waaye jeexul woon ci sunu waxtaan bii paase ba ñu àggee ci juróom-ñetteel ba. Ibrahima bun Adham ne leen bokk na ci juróom-ñett yi nga xam ne moo rey seen xol te yooyu ku mu rey sab xol boo ñaanee yàlla du ko nangu. Ibrahima bun Adham ne leen yéen a ngi yittewoo ayibu nit ñi waaye yéen xoolu leen seen ayibu bopp. maanaam daal fu leen fekk yéen a gën a sikk ñépp waaye seeni sikk-sikk du ngeen ko xool waaye sikki-sikki jàmbur yi ñoom ngeen di jeex di leen wax ak du leen lu ñutu. Ibrahima bun Adham ne leen képp koo xam ne yaa ngi fi bàyyi say sikk say mbon-mboni bopp say sikk-sikk di xool sikk-sikk jàmbur nee na kooku bu ñaanee yàlla du ko nangu. kon daal loolu wolof di wax ni dangay am sa kilo di xool liibaru jàmbur loolu moo fi am. dangay gis koo xam ne moo gën a yées waaye fu mu toll rek mu ngi lu ñutu doomu aadama bi ana nan la koy mën a sikkale ana lan la koy mën a tuumaale ana lan lay mën a yàqee deram ku la romba di dem di ñëw nga ne dinaa xam lan lay doxi fa tabaarakallaahu lu mu sol lu rafet nga ne dinaa xam nan la def ba am ko te fekk na yow yaa gën a sikk di ñëpp. képp koo xam ne nag jikko jooju mu ngi ci yow na nga xam ne mënoo ñaan yàlla ba yàlla nangu ko. Ibrahima bun Adham ne leen yéen waa Basra lii bokk na ci rey li nga xam ne moo rey seen xol ba bu ngeen ñaanee yàlla du ko nangu. kon fa tabarakallahu loolu danga koy gis rek ci internet bi dangay gis ñoo xam ne saa yu ñu xëyee ñu ngi ci internet bi di weerante rek di weerante kenn ku ne loo xamal sa morom ci lu bon nga indi ko ci internet bi ngir yàq deram te fekk na yow la nga làmboo buñ ko génne woon rek àddina tukki. kon nañu xool ci borom bi subhanahu wa taala yàlla mi nga xam ne kenn ku ci ne looy def looy wax looy bëgg a def dara ump ko ci waaye yaa ngi def yàlla mel ni ku la gisul sutura soosu nga xam ne nag yàlla sàng na la ko kon yow boo amee xel na nga sàngee sutura soosu sa morom. moo tax yàlla nee na képp koo xam ni nee na suturaaloo sa moromum jullit yàlla nee na man duma la suturaal ëllëg yawmal qiyaam. képp koo xam ne suturaal nga sa moromum jullit donte le xam nga ne ku bon la yàlla nee na bu ëllëgee yawmal qiyaam man maa lay suturaal say mbon kon la nga fay dégg mooy képp ku weer sa moromum jullit ci ay mbonam yàq deram ci àddina
yàlla nee na yu bon ya nga daan def di ko nëbb te yaakaar ne kenn xamu ko nee na bu ñëpp a teewee man yàlla dinaa la weer ba nga ne fàng. kon ko bëgg yàlla sàng say sutura ëllëg na nga suturaal say mbokki jullit. Ibrahima bun Adham ne leen képp koo xam ne yaa ngi bàyyi say soxla say sikk di lijjanti sikki nit ñi boo ñaanee yàlla du ko nangu. ñu ne ko sang bi ak ban mu ne leen juróom-ñeenteel bi moo di bés bu ne yéen a ngi lekk wërsëgu yàlla, yéen a ngi dund ci xéewalu yàlla, yéen a ngi ciy naan fa tabaarakallaahu, waaye bu dara desu lu dul sant au lieu ngeen sant yàlla waaye da ngeen fay bàyyi yàlla di sant keneen ku dul yàlla. Ibrahima bun Adham ne leen yéen waa Bashra bokk na li kale seeni ñaan ba bu ngeen ñaanee yàlla du ko nangu. kon ndekete yoo kon daal kuy sant na nga sant yàlla, waaye boo fi bàyyee yàlla di sant keneen ku dul yàlla na nga xam ne boo ñaanee yàlla du ko nangu. defe naa yi may wax réewum Sénégal gii xam nañ ko bu baax a baax, du loo xam ne dañ koy làmbatu wala di ko laajte. bés bu ne nga gis kun fi wërsëgal ku am dara ne sëriñ diw moo ma ko may, jërëjëfe sëriñ diw. bu du woon sëriñ diw am na ñoo xam ne sax dañuy wax ni bu du woon sëriñ diw ñun duñu dund. bu du woon sëriñ diw ñun duñu dund. sëriñ diw moo tax ñuy dund. képp kuy dund sëriñ diw a tax. xoolal bokkaale bu rëy boobu boo ko tuubul boo ci dee dem safara. ma ne yàlla sunu borom bi waxoon naa leen ko ci seen waxtaan yee paase. kenn mënul wërsëgal kenn ku dul yàlla. jaam bi lu mu jot ci wërsëg ak nu mu ko mën a jote ma ne benn sëriñ joxu la ko ku dul borom bi subhanahu wa taala. allahu yarzuqu abduhu haysu kaana wa ayna kaana wa kayfa kaana. yaakaar naa yéen waa daara ji war ngeen a mokkal loolu. yàlla mooy wërsëgal jaamam ak jàmba nu mu mën a jote wërsëg wa ak wërsëg wa nu mu mën a tollu du kenn ku la koy jox ku dul borom bi subhanahu wa taala. waaye nag yàlla wërsëgal la fa tabaarakallaahu nga dellu war a sant yàlla delloo ko njukkal, waaye nga bàyyi fa yàlla xoola di sant sëriñ ba wala di sant benn mbindéef naan ko jërëjëf bu du woon yow. looloo fi am léegi. dem nañ ba yàq ci xale yi, yàq nañ ci jeunesse bi ba nga xam ne koo ci gis rek fa tabaarakallaahu loolu mooy ay waxam. moo tax léeg-léeg bu ñu déggee nga dégg ñu naan sëriñ diw état bi war na koo sant ndax dafa jël ay xale yoo xam ne waroon na noo sànku mu téye leen di leen dundal suba ngoon. ma ne leen loolu ñàkk a xam la, ndax ki nga xam ne fa tabaarakallaahu la ñuy waxal loolu kooku dañ ko waroon jàpp rab tëj ko ci kaso bi rab, ndax ku bon la kuy tardeel am réew la. ñaata xale ñoo jàng dem ba université fa tabaarakallaahu ñu nekk ñoo xam ne tey ay étudiant lan wala ay étudiante yoo xam ne ñoo waroon yor réewum Sénégal, waaye gis nga tey ñu sob ba dugg ci mbooloo yi nga xam ne ay café lañ leen di jox ñuy naan di ca def lañ cay def fa tabaarakallaahu di leen tourner ñu koy bàyyi seenum njàng topp kenn rek fa tabaarakallaahu boo leen fa nu nekk rek ñu dig leen àjjana. su ko defee nag ñooña ma ne dëkk boo xam ne yàq nañ sa jeunesse ma ne dëkk boobu yow xam nga ne tardé nga, ndax dëkk bu la gën jeunesse rek dëkk boobu moom moo la gën, moo lay raw ci wàllu koom-koom. léegi nag xoolal mbedd mi xale yëpp yàqu nan fa tabaarakallaahu. da ngay kuy jàng ba mu yàgg bàyyi njàng ma teg ko fële, sa bàyyi di sonn ci yow guddeeg bëccëg ba nga dem toll fenn fi nga xëy rek bàyyi ko fa. moo tax ma ne na ngeen teey te moytu. yàgg naa koo wax wal fajri mus na ma fi invité benn dimanche boo xam ne man maa ko fi njëkk a wax fii ci réewum Sénégal. ma ne leen nañu def ndànk te tëye xale yi. café yi ñu joxe ci mbedd yi ku ko ca maytu rek da nga sànku. ndax la ko waral dama koo xam-xam bu leer. ndax ña nga xam ne ñooy def loola dañuy jël maanaam dañuy jël yóoru xaj ak dereti matt moom la ñuy jël def ko daa di ci bindal seen yu bon yooya. su ko defee nag jël kenn tudde ko jëwriñ ñu teg ko ci benn koñ. su ko defee nag ngay segg café di jël loola di ca def. bu ko defee ñoom ñoo la koy digal yow nga di ko joxe ay xale di naan ku ko naan rek sànku. su ko defee da ngay jikki ba yàgg rek nga bàyyi sa ndey bàyyi sa baay nekk ci seeni waaw fa tabaarakallaahu guddeeg bëccëg. dafa nga ni ponkal moo xam ne fa tabaarakallaahu yaa ngi gis mu ànd ak dooleem dem toog ci kenn toog fa bàyyi ndeyam bàyyi baayam lu koo ko wax moom lay wax du ko julliloo du ko woorloo. ma ne dëgg-dëgg boo amee xel xam ne lii du neen. su ko defee nag yooyu ñuy def ci café yi moo waral gis nga
boo ko naanee ba topp leen ni xaj di toppe boromam noonu nga leen di toppee matt ni muy dare ci mat la fa tabaarakallaahu noonu ngay dare ci ñoom waaye nag boo ci deewee ànd ak ñoom dem sawara yal nañ ci yàlla musal loolu na nga gis ko ci am réew nga war a xeex loolu waaye dellu di leen encourager naan ñu ngi defar xale yi ban defar xanaa yàq xale yi su ko defee lii boroom xam-xam yépp ñoo ci war a taxaw wax ci fa tabaarakallaahu waaye kenn ku ci ne ñu ci gën a bari ñu ngi ragal a wax noppi sunu xale yi di sànku rek ndax koo xam ne juddu na jàngul diine jàngul dara fa tabaarakallaahu amaana sax dafa bëgg yàlla waaye dafa dajeeg saay bu koy gëmloo boppam di ko gëmloo loo xam ne mënta am daanaa ko wax ci biir kaso bi nee naa xale yu bëri na ngeen am xel gis ngeen yéen ñi nga xam ne yéene wax ne diw nee na dina ma dugal àjjana gis nga kaso bii ngeen nekk ku la fi mënul génne mënu laa dugal àjjana te ku ci am xel bu le sa sëriñ ne lee dinaa la dugal àjjana ne ko sëriñ loolu sori na damaa bëggoon nga dugal ma pale ci lu dul audience dugal ma pale Macky Sall bi ci lu dul audience sëriñ bu la mënul dugal pale ci lu dul audience mënu laa dugal àjjana te ka lay wax bëgg na la dugal àjjana moom bëgg na gis Macky Sall waaye gis nga ba léegi mënu koo gis kon ki nga xam ne bëgg na gis Macky Sall mu tëkku mënul dem pale kooku bu la nee da lay dugal àjjana waxul dëgg kon nañ delloo si xel yi waaye way jur yi tamit nañu taxaw ci njaboot gi ndax ñu ngi leen di sànk kon Ibrahima bun Adham radiyallahu anhu wax ni ki nga xam ne tey jot nga xéewalu yàlla nga war a sant yàlla nga bàyyi fa yàlla di sant ab nit wala di sant mbindeef bi di sant keneen ku dul yàlla loola fekk mu ngi ci yow moonoo ñaan yàlla ba yàlla nangu ko moo tax léeg-léeg nga gis xale yi sànku yi fa tabaarakallaahu duñu julli duñu woor nga gis leen ñu téy rek baatu laa ilaha illallah dajaloo ci mbedd yor ay ndënd war a yor ay bidon di tëgg guddi àjjuma kenn du dégg ñu naan yoo loolu ñu ngi ca yaakaar loola dara da lay gën a alak ndax turu yàlla laa ilaha illallah ak lu mën a doon boo ko dee yëkkati te julli woo wooruloo ma ne jàppuloo sangu farata tilim ma ne loolu daf lay gën a alak doo ci yokku tarfatal ay ni daf lay sànk rek moo tax loolu nañ ci bàyyi xel moo tax tey boo toogee ñoom benn lay la ñu am ñun dañuy wax loo xam ne moo gën mooy laa ilaha illallah moo gën nangam ak nangam waxi picc yooyu waxi ku daanu ci sareet kon nañu delloo si xel yi moo tax gis nga yéen xale yi li ma leen di sant di leen ko wax mooy na ngeen maytu café yooyu ndax ku am xel tamit segg ay café ni ñu koy joxee yéwén ci lool war ngaa xam ne du neen léeg-léeg nga gis koor gii nga xam ne tey ci la ñu toll xale yi léegi koñ boo dem ñu commencé teg ay cin commencé segg ay café naan dañuy jox nit ñi ndax te ñoom ñooña ñu koy def duñu julli duñu woor ma ne boo jëlee ay ñam di ko jox ay nit yu woor te yow wooroo julli woo doo ca am yoolub yàlla ndax boo julliwulee bépp jëf ju baax joo def yàlla gisul loolu ki dul julli mënoo def lu baax ba yàlla gis ko mënoo wax lu baax ba yàlla gis ko moo tax am na yoo xam ne yëfi caaxaan la léeg-léeg nga gis na boroom xam-xam yu naa féq yi wala waaraatekat yu naa féq yi ñu leen ciy laaj ñu leen di encourager ci loolu danga leen war a wax ni dem leen ngeen woor dem leen ngeen julli ji lii ngeen di def amu leen ci dara alkute la leen di jural su ko defee kon boo santee keneen ku dul yàlla loolu dëkk ci sa làmmeñ bi nga koy doxe boo ñaanee yàlla Ibrahima bun Adham nee na sa ñaan yàlla du ko nangu kon la ñuy yuuxu fa tabaarakallaahu naan dañuy zikkar rek dañuy nangam ak loolu mooy zéro yàlla du ko nangu fukkeel ba mooy Ibrahima bun Adham ne leen bokk na ci fukkeel bi nga xam ne moo rey seen xol ba nga xam ne bu ngeen ñaanee yàlla du ko nangu mooy bés bu ne am ko dee ci dëkk bi ngeen yóbbu ko sang ko jullee ko suuli waaye ba léegi seen xel demul ne yéen bés dana jot ngeen dee ñu sang leen jullee leen suuli leen Ibrahima bun Adham daal nee na képp koo xam ne sa xel du dem ci dee doo xalaat mbiru dee nee na yow it boo ñaanee yàlla du ko nangu yow daal da ngay dund rek bëggoo déglu lu jëm ci dee yaakaar nga ni fi ngay sax ba faw nee na ku mu nekk ci yow boo ñaanee yàlla du ko nangu kon yooyu yëpp dafay bokk ci li nga xam ne mooy far gisub xol mooy yooyu fukk yooyu nga xam ne tey sa xol bu deewee fa tabaarakallaahu boo ñaanee yàlla du ko nangu waaye bokk na ca li nga xam ne mooy tamsil basirati muy far gisub xol yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na
man kasura daxikuhu kasura xata'uhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne bëri na looy xaqataay yonent bi nee na sa xol dafay dee maanaam man kasura daxikuhu kasura xata'uhu yonent bi nee na képp ku bëri looy ree di xaqataay nee na ay ñaaw téefam day bari waaye mu waxaat ne nee na kasratu daxiki tumital qalba nee na bëri looy xaqataay di ree yonent bi nee na day rey ab xol kon daal reetaan yu bari day rey ab xol ab jullit moomul ay ree ay xaqataay ca kaw xaqataay boo def fa tabarakallah nga dëkki ko leeruk yàlla gi waroon a nekk sab xol tax nga mën a gis nga mën a yëg yàlla leer googu day dem kon xaqataay fu la fekk ngay xaqataay baaxul kon jullit bu bëggee xolam di dund day bàyyi ay xaqataay moo da gis ngeen ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak leen ci mag ñu baax ñi da bu ñuy wax seeni jikko da ngay dégg ñu ne daawa dégg mukk ñu ree déedéet da ngay gis ak ñu muuñ bu ñu bégee ba bég dañuy muuñ parce que reetaan ay xaqataay bokk na ci li nga xam ne dafay wowal xol kon daal moo tax mu ni watamsil basirati ak far gisub xol nee na loolu mandargala yii mandargala yoo xam ne day wane ne kii xolam ba dafa dee Cheikh Seydi Abdirahman radiyallahu taala anu lam ca teg mooy wa yajibu alay xifzu lisaanihi min alfahsaa'i wal kalaami qabiihi nee na wa yajibu war na alayhi ci jullit alayhi ci mukallaf wax naa la ne la alayhi bu la neexee delloo ko ci jullit bi bu la neexee delloo ko ci mukallaf bi muy mukallaf bi nga xam ne ab jullit la moo tax mu ne wa yajibu war na alayhi ci jullit bi alayhi ci mukallaf bi xifzu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam minal fahshaa'i ci ay ñaaw téef wal kalaami qabiihi ak wax ju bon nee na képp koo xam ne jullit nga nee na farata la ci yow ngay wattu saw làmmiñ ni ngay amee say jur di leen wattu ba duñu ruur toolu jàmbur noonu la ware bépp jullit ngay wattu saw làmmiñ ba doo ruural kenn ci saw làmmiñ moo tax mu ni waaye ji bu war na alay ci jullit bi alay ci mukallaf bi xifzu lisaani moo to aw làmmiñam minal fahsaa'i ci ay ñaawteef buñ ko waxee mooy wax joo xam ne wax ju ñaaw la mooy wax joo xam ne ku ko dégg dar sa gémmañ nee na wal kalaami qabiih ak wax ju bon yooyu yëpp nekk ay ñaawteef maanaam daal jullit bi war na sàmm aw làmmiñam ba nga xam ne tey tabaarakallaahu du ca wax lu dul lu rafet comme ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri falyaqul xayran aw liyasmut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla gëm nga bés bu mujj ba ne dana am waaye na nga wax yiw wala nga noppi waxal yiw wala nga noppi aw liyasmut la wax maanaam na nga wax lu baax nag loo war a wax bu fekkee ne amuloo ko waaye nga tëj sa gémmañ moo gën yàlla wax na ko ci alquran wa iza qultum fa adilu soo waxee farata na nga maandu ca la nga xam ne du farata kon daal waxal farata la nga xam ne du farata nga noppi ca moo gën moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni képp ku gëm yàlla gëm bés mu jobane dana am kon daal looy wax na nekk lu baax kon lépp loo xam ne yaa ngi ko xalaat di ko bëgg a wax boo xalaatee ne lii may wax njariñ la su ma ko waxee ñu bëri danañ ci jariñu mu nekk njariñal jullit ñi mu nekk tuyaaba yonent bi nee na waxal waaye lépp loo xam ne yaa ngi koy bëgg a wax na nga xalaat bu nekkee loo xam ne boo ko waxee njariñ amu ca day nekk loo xam ne dafay lore waaye daf lay lor yonent bi nee na dencal moo tax tubaab yi sax wax nan ko nee nan bala ngay wax na nga xalaat kon bala ngay wax yow jullit bi na nga xalaat li ngay wax bu baax nga soo ko génne boo ko génnee ñu jariñu ci génnal bu dee loo xam ne amul njariñ jarul wax dencal loolu boo ca tënkoo kon say wax dootul bari moo tax mu ne waaye ji bu war na alay ci jullit bi hifdu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam minal fahsaa'i ci ay ñaawteef wal kalaami qabiihi aw wax ju ñaaw yaani annahu yajibu ala al mukallafi an yazumma lisaanahu wa yaxfadahu an takallumi bima la yaxilu lahu an nutqu bihi shar'an mislul kadibi
wasabaabi wal fuxsi wal munkari min al qawli wal qabihihi kon daal jullit bi dafa war a wattu aw làmmiñam ci lépp loo xam ne bu ko tuddee rek mu nekk musiba loo xam ne charia dàq na loola ci lu dul charia ni ki lan fen war nga ko maytul sa làmmiñ ni ki xas nit ki war nga ko maytul sa làmmiñ waaye tamit wax ju bon bu mu mën a doon boo xam ne boo ko génnee nit ñi dar seen gémmañ nee na kooku war nga koo maytul sa làmmiñ am na ñoo xam ne fa tabaarakallaa dañoo dem ba ñu miin leen ci loolu léeg-léeg nga dégg ñu ne diw ak a ñaaw làmmiñ ay diw làmmiñam wa du ca wax lu rafet mukk yooyu du yëfu jullit làmmiñam kàddu waru ci génne lu dul kàddu goo xam ne kàddu go am njariñ la waru coo génne lu dul kàddu goo xam ne fa tabaarakallaa bu ko génnee da cay am yiw waaye tamit ñu koy déglu am ca yiw waaye bu loolu jeexee mu dal di noppi moo tax yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala fa tabaarakallaahu di ko dénkaane te loolu lépp dafay delluwaat ci maandute moo tax yonent bi wax ne inna allaha moo tax yonent bi wax ne yàlla wax na ne inna allaha ya'murukum bil adli wa ihsaan yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala wax na ci suuratu naxli nee na yàlla sunu borom bi subhanahu wa taala digalu leen lu dul maandute kon daal na ngeen maandu waaye tamit na ngeen rafetal kon daal bu fekkee ne maandu woo bu fekkee ne rafetuloo foo toll yaa ngi wax loo xam yaa ngi wax loo xamut fa tabaarakallaa doo sàmm wante say kàddu moo xam rafet na moo xam rafetul loolu lépp doo ko sàmm wante yow daal na ngay wax rek moo tax bari ay wax baaxul ab jullit day wax njariñ bu njariñ la jeexee mu noppi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li kulli shay'in najasatun wa najasatul lisaani albazaatu yonent bi nee na lépp loo gis am na sobe waaye sobeek làmmiñ mooy wax ju bon wax ju ñaaw jullit bu fekkee ne aw làmmiñam da ko miinal ay kàddu yu ñaaw kon làmmiñ woowulee làmmiñu sobe la moo tax fa tabaarakallaa li may wax rek am na ñoo xam ne boo leen séenee rek nga gis ñu bari du mooy ne cay diw xaaral ma jóg dem bu ma fi fekk ndax làmmiñ wa dafa ñaaw loolu day dem ba nga xam ne léegi sax dañ koo def léegi aw loo xam ne nii fa tabaarakallaahu dañ koy xewal lu mel ni jigéen ñi dem nañ léegi ba sos ay natt yoo xam ne yu bon dong lañ fay wax yu bon dong lañ fay wax lu xaraam loo xam ne ku ci dee dem sawara jigéen ñi ñu baal ma nag waaye sikki yi dafa bari ci ñoom dem nañ ba sos ay natt tey dañu wax ci charia yow ji nga xam ne yaay sëy ak sa boroom kër li dox sa diggante ak sa boroom kër xaraam na nga génn ko ci biti boo ko génnee def nga musiba boo ko génnee def nga loo xam ne charia mën na la cee topp waaye léegi dañuy def ay natt def ko ay tuur daje jigéen ju ne di wax nu muy àndeek boroom këram jigéen ju ne di wax boroom këram la mu yar na mu toll ki jigéen ju ne di wax moom buy ànd ak boroom këram nu muy def ak lan lay woddoo wala lan lay sol ñuy xàqataay dajaloo ree dali tasaaroo dali dem mu nekk musiba léegi ay natt lañ koy def ay tuur yéen jigéen ñi góor ñi mën nañ maa weddi waaye du ngeen ma weddi ndax xam ngeen ne li may wax moo am fa tabaarakallaahu noonu la amee tamit ci góor ñi am na góor ñoo xam ne noonu fa tabaarakallaahu bu nu àndeek seen soxna fu ñu toog dañu koy wax wala bépp xale bu jigéen fa tabaarakallaahu bu nu mus a caaxaanal fu mu leen romba rek ñu ne kii day jaay tiitar waaye man mënumaa jaay tiitar ndax jaar naa moom fii ak fële nangam ak nangam am na ñoo xam ne loolu rek lañu sàlloo ci seen làmmeñ mu nekk loo xam ne nii fa tabaarakallaahu yëf yi bon la charia da koy dàq kon julli daal li ngay wax ci saw làmmeñ dafa war a nekk loo xam ne lu rafet la moo tax yonent bi nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñaaw tiif bu fekkoon ne jëmm la kon nga xam ne jëmm ju bon la muy wax ju ñaaw bu doon jëmm la kon nga xam ne jëmm ju bon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni inna sarra naasi manzilatun inda allahi yawma alqiyamati man tarakahu naasu ittiqaa fusihi rawaahu muslim yonent bi nee na ki gën a bon ci nit ñi ci wàccuwaay yawmal qiyaam ci yàlla nee na mooy nit ki nga xam ne dafa bon ba ñëpp bàyyi ko ngir lan ñaaw tiif ya nga xam ne moom la sàlloo ci làmmiñ wa maanaam làmmiñ wu ñaaw moo tax ñëpp a daw ko bàyyi ko nee na kooku bu ëllëgee yawmal qiyaam dëkkuwaayam nee na mooy gën a bon ci dëkkuwaay yi te xam ngeen ne dëkkuwaay bi bon mooy sawara kon yéen mbokk yi nga xam ne
fa tabaarakallaahu yéene ànd ak ñun ci jàngaleem Laxdari bi fa tabaarakallaahu ñu ngi leen di waxaat rek ni insha allahu taala ñu ngi signalé ne temps bi jeex na kon xanaa ngeen teg foofu seen baaraam ba nu dellu si waat insha allah ci alxames bii di ñëw waaye di leen wax ni rek lépp loo xam ni dégg ngeen ko ci di ko rafetlu na ngeen ko sante borom bi subhanahu wa taala waaye lépp loo xam ne juum nañ ko ci na ngeen xam ne suñu ñàkkoo xam-xam la ak suñu doy di ci kanamu yàlla yal na yàlla defal ñu yépp yiw jéggal ñu jéggal suñuy wayjur wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu